wàllum ubbeeku nag dina am sax tey yu ma ci may waaw yoo xam ne képp ko jëfandikoo di nga gis ajabal lu la yéem lool ci wàllum ubbeeku wërsëg. ni allahu min asabaahi kaydal xalaahi illa rawa tax ku ko mun zakikatun kulukluki kalaki tahit kaw ko bi yaa rabbi nuulan wa bahjatan maal dër waaye yaa nuuri jël salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat si suñu beneen émission xam-xam les grands secrets fii ci suñu chaîne Xam-Xam TV ñu amoon mbégte di dalal Serigne Amy Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah set ñuy wax ñii dañu seetaan adresse moom moo nekk fële ca cité Aliou bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk ni muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 sëñ bi tey si suñu laaj yi nga xam ne nii suñu téléspectateurs ñu ngi koy faral di laaj bëggoon nañu rek ñu ñëwaat si li nga xam ne mooy garabu ubbeeku bi. waaw wàllum ubbeeku nag dina am sax tey yu ma ci may waaw yoo xam ne képp ko jëfandikoo di nga gis ajabal lu la yéem lool ci wàllum ubbeeku wërsëg. waaye nag ubbeeku mag ñi dafa am yu baree bari yi ñu ci daa jëfandikoo am na sànq boo xam ni noo ngi si nekkoon kooku bokk na ci càngaay li nga xam ne tey waxuma la ubbeeku gi ngay am rek waaye képp koo xam ne yaa ngi doon jëflanteeg moom surtout commerçant yi. nga amoon client bu baax daan ko gis ngeen daan jëflante nga jëkk saa yi jëflantee toole boo koy sankoo da ngeen jëflante ci lu gaaw. dina ñëwaat. waaw amul sa xaaral ma ñëw ma dem ak ma ñëw. te bu fekkee tey jii nit ki nga xam ne tey suñu borom dafa dogal. mu nekkoon ci ay biiri nit amoon fa bayre lool jekki saay mel ni bayre bi dafa nërmeelu. day jekki saay loolee nit ñi di bëbbaat di ko jublu. ndax la ñu boolee la. keroog boo ko xale yi di bind moom booy jox bindkat ya tàndarma nga leen di jox ak la nga leen di jox. ca neexal ñu dool di ko bind leen. mu doon nag bayre goo xam ni képp ku ko jëfandikoo ci wàllu ubbeeku ajaban da nga gis lu la yéem lool. te bokk na ci nga xam ni képp ku koy sangoo da nga amul yëkkateeku te da nga am ak alal ni mu lay dikkee zaahiratan wa baatinatan ndaxte nit ki tey dana la jox ci ak sagom nit yi dana la jox si lu doonul sagom ndaxte da nga jaay dara nit ne man de ba may su may dem marché wala damay wuti dara. diw de moo ko gisee jënd ca palaasam nangam ak nangam jaar sa palaas jënd fa. la mu doon wëri ji dégg te moonte diw la programme woon kon kooku dugg na sa place jënd moom it tey koo doon jëflante ngeen nekkoon mu neex lool nga jekk saay gisatoo daf koy indiwaat ci yow dégg bëgguma ci nag développé lu yaatoo yaatu ndaxte moom njariñam dafa bari te liñ koy joxe daanaka am bi bariwu ci waaw dafa doon loo xam ne daal dañ koy kii moom nag dafa génnoon na ay jam garab yi fii génn ci kër gi te kenn du ko yëg dafa bari moom it daf cee bokk ñu koy jox ci wàllum ubbeeku muy ubbi bu baax a baax dégg nga waaw ku ci suñu borom daal dogal man mu bëgguma ci sax di développer muy yàgg waaye daal ku ci suñu borom dogal daal mu bëgg ca wala mu bëgg ubbeeku rek na ko ut noppam waaw mu ubbeeku te amut xaaral ma ni da nga neex da nga mos waaw saa boo xëyee da nga mos te la ngay mos dana doy waaw te doonu mos gu ndaw te wallaay dama sonn sax moom pour jaaykat yi donc wala ak leneen loo xam ne nii da koy def tamit waaw dafay may nag nit bayre waaw parce que moom am na bagage yu bari yoo xam ne boolee nañ ko ca ak sunguf yoo xam ne gaaw na ci bayre waaw surtout danañ la bëgg danañ la sopp waaye nag moom tey bokkut ak càngaayu ramli bi moo tax butéel niñ ko tegee nii tey ki xamut tey bu ma ne woon nit jottali ba butéel doo xam yan ngay jël nekk déedéet dañoo jaxasoowaay bokkuñ ndax am na ci boo xam ne ku julliti la am na ci boo xam ne ki du jullit mën nañ koo jox waaw waaye moom dafa bokk ci yi nga xam ne tey nit ki bu koy sangoo li gënoon mooy mu bañ a mooy waaw bu fekkee am na soxna nag mën na dem si soxna waaye mu bañ a mooy yàlla waaw moo gënoon bu fekkee tey jii mën na ko ndax tànkama ngi toog ba bu nekkee dafa am soxla sax yéexal sëyam jamono yi koy sangoo siwul
sëyul jamono yi mu koy sangoo day gën a gis ay mbiram di gën a yokkute di gën a yëkkateeku bu baax a baax ci wàllu ubbeeku ak ci wàllu dafay xaw a bañaale sobe tuuti moom garab loolu rek koy wàcc waaw am na doole trop mais loolu rek koy wàcc te moom léegi dafa bëri ñu sàggan waaye nag defuma ko pour ñuy sàggan kese am na ñoo xam ne am nañu fëlawu bu ñuy xëy di am bu nekkee dem nañ ba guddi rapport ba rek nar leen a téye ñu nar ko faa teg dégg waaw yii moom dafa baax loolu tey si ki nga xam ne mu ngi koy jëfandikoo waaye boo amee soxna amul ngante mën nga séq ak sa soxna boo pare nga dem sangu ndox janaba ba noppi bombu saabu sangoo ko fanaanoo moom boobaa loolu moo gën dégg bu fekkee nag ki nga xam ne moom dafay yor ab kiiwam rek di génn ko ñëw rek moom xale bu jigéen bu ko neex rek kooku moom dañ koy jox beneen façon bi moom day leeral danaan moom bu sañoon moom boo wootee da nga naan boo sañoon ubbeeku bi nga xam ne bañul sobe waaw boobu ngay wut. waaw foog ñu koy leeral non loolu dafay am solo waaye boo bëggee nëbb sëriñ bi. wala di am kersa après yow boo génnee si mbedd mi def leneen. gënul. garab yi du def man gis nga sama garab damay jéem a toléré ngir ñëpp ubbeeku bokk ci. waaw dégg nga parce que loolu laay bëgg mais dafa am yoo xam ni tey jii mënul ñàkk te dafa gaaw. dégg nga mooy bi nga xam ne moom mooy alxuraan bi xam ni moom dafay bañ sobe. waaw moom fi nga koy sangoo moom li gënoon sax boo koy sangoo. mooy nga bañ koo sangoo foo xam ni tey. ay toile dégg nga même bu dee duusu sangukaay sax li gënoon. mooy nga taxaw lal benn sarbet sangoo ko sa nit ndax bërëb boo koy sangoo dana amul ubbeeku. yow ma ko fay sangoo da nga fa amul ubbeeku te bërëb ba dana gën a yëkkateeku. ci yow te di sangoo sa néeg dana waral tey même boo sangootu saafara yi rawaanu saafara yi day des si néeg bi. moo tax boobu daf cee bokk. moom daf lay yëkkati may la ubbeeku am na nag beneen bu may waajal waaye boobu xam naa dañuy dawal tuuti. waaw ndax faaw mu suul ko ci néew bu xoolal waaye bii moom dafa am doole trop. macha allah waaw boobu beneen bi may waajal nag xëy na mën na xaw a gën a kii waaye yii moom. seeraay gi nag amul njariñ parce que moom benn prix xéewal képp moo ci nekk. lu muy weccee ko 75 000. 75 000 dafa yomb. waaw. tey moo tax. gars yi ko xam sax ñoom duñ ko faral di waxaale man bëgguma si sax di wax. waaw xam Sénégal léegi dafa naqaree waxtaanee. waaw dangay bëgg ndax ñun li ñu tax a jug muy ñëpp ubbeeku. waaw bàyyi la am ñëpp yëkkateeku. waaw sangati moom neex la naqari dugg ak fii xëccal ne dangay am. amul xaaral ma macha ak allah lu mën a xew moom dangay mos te la ngay mos day duur. waaw léegi nag loolu dafa neex am na ci yoo xam ne tey jii. li ma doon wax benn gone ma ne ko dangay toll fenn foo xam ne dangay mel ni jinne ju xaalu mooy day woon nit bëgg a génnee xam-xama waaw wan fii laa ma ne ñun nag dañoo toll foofu waaw dégg nga neewoon naa liggéey bi ñu ngi si 2e niveau dégg nga loo xam ne nag ñu ngi si 2e niveau moom dañuy accélérer cadence waaw loolooy dégg nga garab yi génn te garab yi nag gis nga bi ubbeeku bi 75 000 bii waaw mën nañ dem ba ci yàgg muy ñu wecc ko 300 000 mu yokk moo tax buy door a génn nii ñi nga xam ne tey tombé nañ ci ma dem ba publier ko ci internet ñoo am 1100 su am ko waaw kon nag ku ko ci mën a sàkku ko léegi waaw bu ñu sañoon garab yi yam benn prix waaye loolu mënul nekk ndax saa bu ñu xëyee rek dañuy xool lu ñu gën a amee ci defar sax dafa jeex na te lu may gën a xëy lu may gën a xëy sama temps ma koy gën a ñaaw waaw loolu la dégg nga te gis nga dangay toll fenn xool foo xam ne man bu ma amee li ma doon wax rek bu ma amee 50 personnes yoo xam ne taxaw naa ñi doon milliardaire mën naa noppalu waaye yow 50 personnes boo leen defee milliardaire au moins kenn nit bu ci doon am sax ñu lay xaw a fàtte tuuti sax ay ñaar ñett lay doon waaw gëwuma ko sax parce que nit moom du fàtte sëñ ñi dëgg la loolu laa doon wax benn gone ndeysaan ma koy ba ñuy commencé affaire dafa dëgëroon trop ma koy ñaanal rek saa bu ñëwee rek wax ma sëñ Aliou kay dafa baaxagul waaye bu baaxee lu mu am rek ndeysaan yëkkati joxe ma ne ko noonu la rek gis nga léegi tey jii du ma wax loolu ndax bu ñëwee kàtkaatam bu gàtt baax lay gaare ñëw yëg ci kaw ñëw toog nu waxtaan mu yëkkati la mu yëkkati jox ma dégg nga koo xam ne sax bëgguma sax wax yooyu ndax alal taxul ñu ànd waaye koo xam ne saa boo gisanteeg moom balaa moo dem jox la 250 000 xam ne bu duggee sa néeg rek bu la nuyee 250 000 la lay jox bokkut ak nag leneen lu may wax waaw te loo ko jox rek muy doy loolee du la ci sonal si daal kon lépp sant la loolu li am solo tey nit da ngay ànd ak moom du am dara ngay nekk di ko jàppal di ko sangat lu fii am nga koy mosa ba si yàgg affaire yi ubbeeku dégg ngeen taxawee loolu waaye li am solo du loolu yëpp tey bu ñu ànd na rafet kon li may wax saa su ne mooy ànd na rafet waaw
ndaxte tey nit ki téye kurus wala teel jël temps yëpp teel la ko wet liggéey lam lay liggéeyal jox la ay sagat yu am doole ngay laal say mbir di dox dégg nga ba pare boo woowee sëñ bi ne si xoolal day toog benn 2-3 jours rek jekk saay woo sëñ bi sëñ bi kii nangam ak nangam kët wax sëñ bi ne la waaw léegi may ma temps nga gis ci sa bopp waaw nga gis ci sa bopp fekk déedéet affaire demeewul noonu bu ma saño chaque jour ku ma woo jot ma waaw loolu am na nag ñu daal sànq xoolal am na ku ñu war a livrer ñaari eau de javel démb di bëgg ba safara bërki démb la ko commandé waaw non démb la ko commandé démb ba mu ko commandé suñu borom dogal xale bi yóbbu ko waaw xale bi dafa xëy motom paan ma woowaat beneen gone googu ne ma mu ñu ñëw gisuma dégg moom mu ñëw yóbbu ñi nga xam ne tey mënoon na leen a yóbbu te zone bi lañ nekk waaye kii fi mu dëkkee sori dégg te moto bi dafa normal ni muy dawee léegi ma ne ko comme amuñ beneen xale te man kenn doyuma ci livre nañu muñ dégg garab baa ngi nii dama ko fàttewaat leer na ma ni suba la jëm kon def na ci man ma ngi def ci man 2 jours woowaatuma sax ne ma A wala B yow koo xam ne boo jëndee garabam léegi mu livré la ko léegi dégg nga te moom mi jël na fi garab jëlati fi garab gisaatuma sax moo woo ma ne ma non eau de javel bi ba ma ko commandé ba tey wala naa te am na ñoo xam ne tey buñ la commandé lee benn garab tey donte jël nañ ci yow 5 wala 6 fois ay garab surtout alde bi dañ ciy coow tout le temps lii di alde akasa yow loo xam ne boo ko naanul sax yaa ngi mën dara lu jar nga ci taxaw di tegaate pression ajuwu ko defal ndànk doole bi mu leen di may la nag alde bi moom foog ñuy def ci émission sax ndax gaa yi koy laaj waaw waaye nag tey lu mën a xew sa garab da nga ko jot lu mën a xew ci àdduna sa garab da nga ko jot xam nga loolu dafa rafet tey jëflante na rafet waaye tey jii yi di garabu faj mais estomac bi dañ koy def te estomac deful loolu bi estomac bii da ngay gis koo xam ne da lay booleeg nit woo moom ma la booleeg moom di la topp di la woo diw de dama leen a boole pour nga fajal ko estomac bi yaa ma joxoon garab bi fekk yow garab bi da nga ko jotagut dafa am garab yoo xam ne duñ taxaw fii lii di alde akasa estomac yooyu duñ taxaw te koor gaa ngi jub estomac doo ci defar lu doy waaw ndax mauvaise haleine daf cee baax ki di estomac mauvaise haleine koor mënoo cee defar lu doy waaw bu koor gi di jub rek ngay commencé si noonu ngay xamee ne koor gi li ci des bareetul yàlla na yàlla barkeel def taw fi xéewal defal na sutura sucugu ak nag mos jërëjëf mu ca mos di wax ñii di woote rek saa yoo leen wootee soo leen jotul rek mun ngeen bàyyi message si numéro WhatsApp bi day fekk ñu xaw a jàpp lool sax suba incha allah war du ci mën a am rek dinañ leen tontu ci seeni appel ak ci seeni message numéro téléphone yi ñoom ñoo nekk ni muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 adresse bi nekk fële ca cité Aliso bi nga xam ne moom moo nekk ci Golf Sud di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission xam-xam les grands secrets ni allahu min asabahi kayd alxalaahi ila lawa tahkukum zakikatun kulukluki kalaki tahit kawkabi ya rabbi nuulan wa bahjatan maal dar wa ayyam ya nuuru jël